asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp di si jiital njiitu kër gi mooy Bougane teg ci Cheikh Mbacké Ndiaye si Pikine ak Soxna Massi la ak di nuyu Soxna Gagne ci liggéey maa ngi nuyu Cheikh Thiaw ak Soxna Aminata Gueye di nuyu Afi Makas Espagne di nuyu monsieur Traoré directeur du centre d'études bu Cambérène bi ñu ngi nuyu aussi ñi nga xam ne ñoom la ñu fekk fii si tool yi ñu defar garab fonk garab di ko toppatoo ñu ngi nuyu soxna yi ak dëkkandoo yi tey dañu ñëw si l'enfant waxoon naa leen ni su ma paree si pare gu ma sax si émission yi laal wàllu yàq ak sidit def naa si ñeenti émission damay def pause ñëw si wàllu xale waxoon nañu ni ngeen ko diggoon rek ginnaaw bu ñu paree si wàllu der yi feebaru der yi ñëw si feebaru biir yi bien que jeexalaguñ na ci ñëwaat ñëw si feebaru yax yi ak suux yi ak sidit yi tey dañu ñëw si xale parce que bala ñuy dugg si feebar yi dal xale ak nan la xale di sosoo foog ñu xool nag ndax nit ñi xam nañ lan mooy xale ndax xale si mag la soxi ko si mag la soxi ko di jige mag di ko jige di dund ak moom màgg si wetam màgg si wetu mag ñooñu kon xale mën naa jël lu bari si mag ba tax na xale lu mat a jàng la mais est-ce que ñi yor xale xam nañ xale loolay problème bi xale dafa nekk ñetti mbir yoo xam ne tax ñu naan lan mooy xale benn bi l'enfant est né d'une rencontre si ndaje lay soso ndaje mooy lan mooy dafa am wala njaan buy dee ak nen si la xale bi soso te bay loolu am forok farata am mooy sëy kon sëy bénéfice bi soso mooy xale ñaareel bi ñu ni l'enfant est un être étranger ah si parce que avant xale bi juddu kenn xamu ko moo tax léegi bu nit amee doom ñaan dafa am gan kon xale gan la c'est un étranger ñetteel bi mooy xale est un être étrange dañu l'enfant est un être étrange lu tax mu étrange parce que gan la guñ kenn xamul ba noppi ñu ni l'homme est un mystère pour l'homme maanaam nit moom lu nëbb la surtout kii soog a ñëw te xamul lu mu indi xamul lu mu nëbb kon mystère la ba noppi l'enfant s'exprime les adultes parlent xam nga xale du wax mais day exprimer ay gestes lay waxe day mimer waaye est-ce que loolu am na kenn kuñ jàngal nu ñuy comprendre loolu am na kenn kuñ jàngal par l'habitude rek ngay comprendre xale bi kon loolu mooy mystère bi xale lu doy waar la malgré yooyu jafe-jafe yooyu yëpp nag da nga war a xool ki nga yor kan la nga fexe ko teg ci yoon wu jub yoon wi gën ci yoon yi ndax xale mooy lan xale mooy kii former société xam nga tey da ngay ñëw ci quartier toxu fa nekk fa gan boo ñëwee toog ci kër waaye boo toogee xale yi génn ñoom ñooy njëkk xam xale yi koñ bi kon c'est l'enfant qui forme une communauté su xale amuloon école doo am su xale amuloon daara doo am kon xale lu mat a bàyyi xel ñoom ñooy base u communauté te ñoom ñoo war yor yëf ëllëg kon ñooñu dañu leen war teg ci yoon wi gën ci yoon moo tax mu amoon ñaari mais si man yoon lañu jaar teg leen si moo tax mu amoon ñaari savant yu ñuy wax kenn ki Piaget lañ koy wax kenn ki Vallon dañoo liggéey bëri sur la psychologie de l'enfant Piaget moom daf ni l'enfant est un adulte en miniature maanaam pour moom xale dafa laaj rek lu ñuy wax maturation psychologique maanaam moom lépp lu mag di am rek mi ngi si ko xale bi mais li dese mooy mu jël at jël poids jël taille ba àgg si mais lépp da ko judduwaale wala ni ko non l'enfant est un adulte en devenir ah ñu bëri yaakaar na ñaari thèse yi dañuy am contradiction or que dañuy complétante thèse de Vallon dafay complété bu Piaget ndax bu dee c'est un être en devenir il faut la formation
kon xale bi du tëb rek nekk li mu war a nekk dañ koy former dañ koy yar dañ koy jaar si yoon dafay am ay influence dañ ne l'enfant ne grandit pas dans un vase clos l'enfant ne grandit pas dans un vase clos sur lui s'exerce depuis la vie fœtale des influences extra et intra-utérines depuis ba xale bi nekk si biir yaayam le milieu extérieur bi commencé agir si moom moo tax affaire doy waar boo yoree soxna nekk ak moom surtout fi rawati mu nekk en état de grossesse dafa laaj soxna si moom dafa laaj protection ndax boo protégé soxna si xale bi ngay protégé ndax lépp lu ngeen dund day fekk si xale bi boo koy naxtaan di kaf ak moom di rey ak moom di saral xolam bu xale bi juddoo rek nekk ku baax ku laal mais bu yaay ji dundee jafe-jafe si biir sëy bi rek dafay répété xale bi dina wax période ba nekk période bu doy waar bu ñu war a bàyyi xel kon lii baaxoon nañu introduire ko ba ñuy dugg nag si l'enfant proprement dit émission bi nañ ñëw bii di ñëw incha allah dana si ñëw question yi ñaar la kii daal neen dafa gént gis niir muy nuage waaw loolu la gént de bu leen ko gént nii rek si asamaan si moom lu baax la yërmande la waaye nag boo ko géntee mu muur sa kër wala mu muur réew mi baaxul de feebar lay wane kon loolu mat na bàyyi xel ñaareelu question bi ñuy jeexal kii daal nee na méthode bëñ a ko sonal bëñ bari na ay tegtal bu la daanelee guddi te amoo dara lu dul xorom te bëñ bi bënn jëlal xorom si doo ñu xorom bu daw rek nga dugal si biir bëñ bi si bën bi fa lay yem si moom da nga nelaw soo xëyee nag su xorom polle dëbb ba mu mokk tàbbal si kàttanu yàlla doo ko def ay fante bëñ bi deewul ñun tàggu fii leen jox daal si benn jotaay jërëjëf